ñu dugg ca kër ga fekk fa benn jigéen boo xam ni tabarkalla présence am da ngay xam ni du nitu kese ma ñëw nuyu ko mu ni kooku kan la ma ni ko man la Cheikh Tidiane Sy mu ni ma xam nga ma ni ko déedéet mu ni ma man la sa maam Pend Yéeri mu ni ma maa ngi yaroo ci sa kër maam Sëriñ Tuuba mu ni dafa am lu ma la bëgg a wax ma ne ko lan la mu ni ma bul ragal dara ci àdduna loolu rek laa lay wax mu ni ma gis nga bés bi sa tante Aminta Sekk ca Ndar waree ñëw Tiwaawan te yàlla dogal famille ba d'accord ni na wàcc ci astukan mu ni ma keroog sa maam Safiyatu Ñaŋ man la woo wax ma na mu ca bégi mu ni ma keroog laa xam ni adopté na sa ndey comme doom mu ni ma la mu wax ci moom moo tax ma ni la bul ragalati kenn ci kaw suuf waaw bi soxna si génnee àdduna te Lamine Gueye agsi daldi xool ni ma ana Senghor ma ni ko ñëwagul wante yónnee na mu ni ma yónnee ma ni ko waaw mu ni ma xanaa xamul ni ndaw yu ñépp a dem tey ma ni ko ki mu yónni mat na ndaw ko ma Cissé Diall yónni mu ni ma Mamadou Cissé Diaw boppam la ñëwal ndax ci famille bi la moom ni ma am nga téléphone ma ni ko bàyyil noonu rek mu soog a toog nis tuuti Sëriñ Abbas Sall agsi ni ma dama la soxla ñu dugg ci biir nekk bi bu ni ma ñaari yëf rekk ba itti bu jëkk bi mooy yittey soxna si moo taxoon yëguloo demu góor gi ma di la yëgal ni comme dem na nag fokk nga yëg poids bi nga yokk taxawaay te man nag maa ngi fi loo ma boolewul baalu ma la ko pour wax la ni yi paase moo nu fi bàyyi